corruption de la jeunesse moy abuser ci ben xalé bo xamne dafa la ragal nga diko def lu nonu waye ñi nga xena lolu yegul ci viol pour ñom pour ñun viol la pour ñun ñu ngone minimum 10 ans wala 20 ans wala 15 ans donc ñun contane nañ nek contane bi dess na donc ba yoon contane ñu jox ñu luñu laay yeb moy woné ni yeggé ci ñun lutax ju wara tej Ousmane Sonko fukki at wala ñaar fukki at tax yoon lool la wax waye nak dañ ko yëne ci corruption de la jeunesse moy yegg ci xalé bo xamné ci xalé wayam ci ñak dolem nga abuser ba mëna teud ak mo kon loolu kon la aji sar waxon en partie nangul nañ ko ko loolu indi ñaari at yi nga xamni Ousmane Sonko wona ko teud ci kasso bi kon suñu mbekté amnañ mbekté mu reuy mais ci walum copar waye mbekté bi mais ci walum copar copar gi amnañ tay mbekté mu reuy moy Ousmane Sonko dafa gëblé won Sénégal yi dafa am doolé ba tax bi ko wara au tribunal dëkk bi di bëgg toj muy yaq dëkk bi di talu dëkk bi bëgg jaay doolé juge yi di len intimider di len saga moom Ousmane Sonko ba ñëpp demoon nañ ma fogg ni kenn ñemewul atté Ousmane Sonko mu sell mi tay tribunal wara na ni Ousmane Sonko sellul na tañ nako ñaar ko amna lo te bu jigen dang ko jaay dang ko won dang mu ragal la nga am ko dama te jaat kasso kon xam ngeen ni wedd wu ñu sekk da xalé bi waye vi nan kon ko deful do te ñaari at afki million kon tay amna ndam lu reere waye ndam li mënon na gëna reey nak buñ ko ñafoon fukki at met ndé xadi yaay buñ ko dooroon fukk met ndé xadi yaay la lañ mëne xati mom ndé xadi lan lañ ko daan ba paré wa dañ ñu comme le sire de viol comme le sire de viol mënu ñu ko tecc ci lolu xam nga incitation à la débauche que c'est là wa mom may jël xalé jigéen di len def lolu dul nonu est-ce que di ngeen def appel met lolu di len ci waxtanaat ñu xol ndax sur cliente amna mbekté mais amna lako nakari liko nakari moy mu doon nek kim giñ ñu tecc ko fukki at ndax lolu wax lolu viol lolu wax waye buñ ko tejé ñaari at do mbitt bi mu yakaron mais comme mom ponkal la mo xamni ju beure ko rakal ci rew mi ñu fogo nañu buñ ko tejé dekk bi tak fogo nañu kenn jëmu ko tejj lu mu def rek day dem fé menacer oté ay mitig rassemblement garça pour ñëp ragal ko waye garça massa 2 ans de massa la comment le droit c'est dit selon le juge. Juste pour apprécier. Nous après on commentera. Comme yow. Ousmane Sonko est inéligible du mon box sélection et am nga ci cadre. Lolu yagne depuis Mambe Niang la bokatul. Depuis kan da ngay wacc. Depuis liko tejon ci Mambe Niang. Ci la nalaw bokatul. Bi bi dañ ci yokku rek. Tudd. Heure bu ko yon beugé rek. Heure bu nexé yon jiliko. Ñuko dem kay tudd. Jerejeuf. Merci. Kon ñu ngi nonu ñu ngi